mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yenentam ba noo ngi dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah mooy ndigal suñu borom te bàyyi ay tereem ba faw foofu kat la gaa yi jëkk yi nekkoon te moom lañ digal it ñu mujj buñ ñëwee ñu nekk tax wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah taqwallahi it mooy musal nit bis ba nga xamante ne lu waay masa nëbbu dana feeñ suñu borom mi nga wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel nit ñi dañu maa yónni ci ñoom ma wax leen li yàlla digle wan leen fa muy tere fu mu doon fa muy digle ngeen jëm fa muy tere bu leen fa kenn séen kenn ku ci jot na ko jot li moroomam te ngeen xam ne wax ji muy wax fa yàlla bëgg ak fa yàlla bañ ko fa jëm jamono bi mu koy wax lu wokkut ak dërëm wokku ko dana cocc waaye kim doon mooy koo xam ne danaan ku def lu baax am lu baax ëllëg ku defub safaan dajeeg la muy wàññi borom tomb bi ñu fàttali dañ koy tënk ci àndandoo ay jeexitam te ka muy àndal kenn ku nekk ka muy àndal su yàggee ku ko gis na ko ana sa waaja dañuy léegu nag naan sama waaja gàccee nga ca ndama nga bu ñu jëlee misaal ci ki nga xam ne mooy al masalul a'la fi samawati wal ard muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña àndoon ak moom di walangaan di royaat ba ci sunu jamono ci alquran jooju nga xam ne moom la ñëpp xam am na ci ñu ca noor di ca gëstu léeg-léeg ñu génne koo xam ne dañuy boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeent ci ñi nga xam ne ca fukk ya yonent bi jàkkaarloo loon ne leen yéen ñi aljanna ngeen dem ëllëg safaatoo bi fukki nit yoo xam ne daf caa lim ni daf leen a lim seen i tur ñëpp xam leen ñu ne yéen ñi àjjana ngeen dem dañ cay tànn ñeent ñoo xam ne siiw nañ ñu xool ba xam seenu ànd ak yonent bi yan jeexeet la am ci ñoom ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóge ci ay way farlu way fépp ci xam-xam dugg ci alquran ba gis ne fii diw mën na koo moom fii diw mën na koo moom fii diw mën na koo moom te lépp jóge ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom leen doon jàngal ak taxaw bañ taxawoon ak moom am na aaya bi ñuy wax yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflihun am na ku ne yaa ayyuha alladina amanu isbiru yàlla daf kaa dénkaane muñ ñu war koo mën a jële ci muñ nga Abi Bakrin mu yoon ci bëgg yonent bi mu jaral ko lépp ba bañ àndee di dem jóge Makka jëm Madina ba ku baax ci bëggee dallu teg ab lexam ci penkam ba ca penkam ba mu seen pax moo xam ne xamut paxam lu mu waaye mu sakke paxama tànkam ba lay génn la duggoon ca paxama ne ko kepp it muy jaar am na nit ñun ñu ragal ba duñ ko tudd dañ leen ko tudd ma lambaay dangar bi dugg ko muy ñàkk ba ñàkk wi di rogalaat ci ku tedd ki saa bu rotee mu pomp ko la ko dangar day dugg te xut mu ne ndax da doon bañ ku tedd ki jóg sa diggam jotul isbiru wa rabitu
ci bëgg bu Seydina Omar bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xëy na bu fi kenn noddati ci ab roq wala ci biirum néeg wala ngay dar sa loxo ci sa gémmiñ jug leen génn leen ci bitti waxe ji ko fa lu mu jar waaw Seydina Ousmane mooy waraabitu def leen ngeen buum lu ngeen am ngeen nanga koo bokk ak ngeen ko koo yaakaar ne war nga ko bokk rek nga bokk ko bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di takkalu ab xare dañoo wër na te sotti Seydina Ousmane ne ñaata la ñu wax mu teg ci taabal lam am nangu woon na ko bokk ak ñëpp te yàlla rek tax na waaye wattaqullaha fi mahabbati Ali dana ci ñëw ci kanam waaye mbokk yi xool leen ñooñu ma tuddagum seenu ànd ak yonent bi ana lu mu leen jural dem nañ bay taawil seeni melokaan ci biir ay alquran yoo xam ne kenn du ko mën a dindi taxoo ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lañ war a ànd ak moom muy lépp yonent bi amul lenn lam lu ñuy teg feer léppam lañ soxla Sayyidina Abdullah ibn Abbas nee na daa dégg ci dàng wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniina wa haada al baladi al amin mu ne wa tiini mooy Abu Bakr wa zaytuun mooy Omar wa tuuri siniina mooy Ousmane ndax ñett yooyu ñoo taxaloo wa haada al baladi al amin mooy Sayyidina Ali bokk yi ñooñu nag kañ àndaloon ak nañ ànde woon ak moom ba ñuy jël ay aayaat ci alquran di ca tolloole seeni melokaan seeni jëf muy benn kañ àndaloon nëxul woon kañ doon ànd. Ubay ibn Kaab nee na dafa jàng suratul asri jàng na suratul asri ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu muy tekki mu ne ko wala asri la ca yàlla nam ma wax mooy day wax ne lii muy wax du dañ mukk feeg takkusaan a ngi am li muy wax du dañ ne inna al insana la fi xusr am na ñoo xam ne réerante du duñ gindiku mukk ne ko kooku mooy Abi Jahl wala kooka mooy Abu Jahl illa alladina amanu moo ca topp muy ne kooku Abu Bakar la tàlli na te duutu banku mukk Abu Jahl banku na te duutu tàlli Seydina Abu Bakar tàlli na te duutu banku mukk wa amilu salihaati Omar noonu la mel tàlli na ñareet te duutu banku wa tawaasaw bil xaqi mooy Ousmane tàlli na ñareet te duutu banku mukk wa tawaasaw bis sabr mooy Ali ibn Abi Talib tàlli na ba ñareet te duutu banku mukk foofu nag ñu xool ñoom ñeent lañ fa tawil ne kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw waaye am na foo xam ne ñoo yonent bi lañ fa boole tawilandoo te loolee it lu ko mën a dindi ñëwagul suratu Ali Imran as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil asxaar ñeen as-sabirin mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom nekk topp ñu ko topp kanakat la as-sadiqin Abu Bakr al-qanitin jaamukat yàlla yu mag la Omar al-munfiqin ñi nga xam ne dañuy infaq fi sabilillah Seydina Ousmane wal-mustaghfirina bil asxaar koo xam ne mustajaar ci pas-pas yu dëkk yàlla ak yonent bi di dikk bi ñuy xàmmee ci lislaam la xàmmee kooku bu fekkee dañ koo lim ci al-mustaghfirina bil asxaar ñun fu ñu jëm kon fu ñu jëm koo xam ne dafa tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam dugg ci lislaam mustajaar leneen mustajaar ci leneen te dëkkee istigfaar te taxaw yonent bi dëkk ak moom ànd ak moom dëkkee istigfaar ñun ñu war a def ci yonent bi la ko jëlee ànd ngaa am njariñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne bii bu sax dana wax astaghfirullah al aliyyil azim alladi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi lu mu néew néew juróom-ñaar fukki yoon lu mu def ci ku yàlla jéggal na lépp ñun war nañu seetaat suñu bopp ci suñu ànd ak ka ñuy àndal ba xam jeexi ji muy def ci ñun
waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni moom bu xam-xam de dëkk moom mooy dëkk ba mooy dëkk ba Seydina Abu Bakar mu bu dee jege si mooy bu dee bu xam-xam de ak kër moom mooy kër ga Seydina Abu Bakar kër bi ñu ko waxee tabaxee ci biir moo tax ñuy wax kër su fa ay tabax nekk bu pàkk la tudd waaye nee na kër ga fondement yaa ba ñii mën a taxaw mooy Abu Bakar waaye làkk ya ko wër nii ñiir ya nga xam ne boo tëjee kenn du la fa mën a fekk te ubbiloo ko ñeena mooy Seydina Omar mooy ñàkk ba waaye Seydina Ousmane mooy kéeg la na tegaw xadd ba waaye Seydina Ali mooy buntu ba loolu nag ku ko jëlee ci ab néeg la ñuy def lu bari néeg bu fekkee samp jën ya nee nga mooy Seydina Abu Bakar fekkat ya mooy Seydina Omar xadd ba ko tiim ba naajur ak ci teew mooy Seydina Ousmane buntu ba ngay jàpp dugg ci biir te kenn du ne la kii ku mu doon mooy Seydina Ali bokk yi nag kenn ku nekk war naa xool kam àndal yii ma tudd ban la cay doon te kam àndal kan la cay doon kan la ca bëgg a doon kan la bëgg a doon te ñooña ba saa boo ko tudd ko te lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko seereel nee na kii bu jën yi taxawee moom ndax fekk na moom Seydina Abu Bakar yonent bi ne diig daa demoon Baytul Maqdis jóge ba dem fu sori wàññi ko waat ñu ne li ñu ci gën a jaaxal mooy dem Baytul Maqdis del si waat ci gën guddi ñii dug dem seen yoon ndax daa raw seenum xel ñenn ñi toog fa di ko tiiñal am ku daw fekk Abu Bakar Seydina Abu Bakar fa mu nekk ko sa waaje waxati na mu ne lu mu wax ñu wax ko mu ne moo ko wax ci làmmañam ñu ne waaw na wax na dëgg kooku nag mbokk yi ku ne war naa jéem a doon kooka ka nga jax ka nga tax xool ànd ak moom boo waxee buñ ne moo wax te fekk gisigula sax mu ne wax na dëgg waaye kan moo bëgg a doon sunum Seydina Omar bi nga xam ne mooy doon làkk bi nga xam ne kenn du jóge sañ di ko bët waaye kan si mu bëgg a doon ki nga xam ne mooy keral nit ñi féetewoo ak naaj wa waaye ana koo xam ne moo féetewoo bunt bi kenn ku nekk balaa dugg ak nu mën a dugg ci moom lay jaar jàll su dee dox jàmm jaar ci moom jàll su dee doxul safaan jëflante ak moom door a jàll ci biir kenn ku nekk na xool ñam àndal wala kam àndal ba xam ñeent yi loo ko ciy nasal kan nga ko ciy jox mu doon ko kenn ku nekk nañ xool ñam àndaloon ngeen xool ñeent ñii kan ngeen naan mooy diw ci kii kan mooy diw ci kii kan mooy diw ci kii waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nee na woon bis lii ñu doon bopp ma yor ko ñu doon ko yéen la ciy ay gët mooy Abu Bakar mi waaye bopp yi ci la aw làmmiñ nekk la ca diw làmmiñ mooy Omar waaye sama biir yaram bii itam ñu doon ko yéen la nga ca xam ne lii ku ko tagg te fekk borom mi ngi dund du tudd diw waaye am néew lay tudd ci aw res mooy Ousmane waaye nag ruux bi nga xam ne mooy dem ak a dikk nit di dund saa bu roog a tàggoog moom ñu tudd neneen moom it kooku mooy aadi kon kenn ku nekk di war naa xool kenn ku nekk ñu ngi koy tudd ñeent ñi kum ca doon ci jëmmam jooje fii da ko niroole kër fii mu gën koo jegeel niroole ko ak jëmmi boppam joxe ca yoo xam ne lenn lu ci mën a nekk jëmmi nit amul kon boog àndandoo lu mat a tànn la suñu mag bind na ci naxajul xabaar il xaaj ne waxtabiri rijaala qabla suhba bala nga ànd ak kenn nañ ko nattuwaat xool ko xoolaat ko ba xam doon am Sayyidina Muhammad weesu na waaye njàngaleem maa ngi ba xam kooku nu mu ca def saa boo àndeek moom ba gis ko ca moom ba ànd ak moom nag nattal ñeent ñi ma tudd agum kan nga ca bëgg a doon ci moom
ba bis mu taxaw ne moom bu dee ak kër diw mooy jën yi bu dee ab dëkk bu dee ab tabax làkk ba mooy diw ba yemate limoon ak làkk ba ak téeg ak buntu kan nga bëgg a doon ci ngay àndal waaye nag bokk yi koo kañ àndaloon nag du waxe ba kanam xamut ne ci ker ne ci naaj ci ñiñ sangañ xamut danaan lii ak ker la wala lii aw naaj la ñi àndoon ak moom it am na ci ñoo xam ne ñi di ëpp moo leen féete ay at ñi ma tuddagum nii ñenn ñi xaw koo dab tuuti waaye nag kenn ku tàggoo war a sagoom nekku sa woon boroomi xel lañ woon boroomi ndomba lañ woon boroomi man lañ woon ñu joxoon cër waaye bañ ko gisee xam ne waajaa ngi nii dañ ko ne dann fas yéene nag mu wàll leen lu bari la na te moom yàlla ko ci def waaye bokk yi ku liw yi kum të demal fa tàng rek dugg maanaam bu sedd bi ñëwee dëgg boo bëggee tàggoog sedd bi da ngay dem fa tàng nga dugg ka toog soo fa toogee bu yàggee da ngay bëgg a génn sax far ndax fa tàngoor barab ba moo la wàll aw melokaan kon boog nañuy tànn àndandoo bu baax a baax a baax a baax léeg-léeg nga dégg su ma ko xamee woon nii wala nag dafa wax ne su ma dundoon ba génn ci jërul laaj xabar ja dutuma ko def boobu kon ku nekk di ànd ak nit na ko royee ca gaa yooyee ak ñëw gannaaw lu gudd lay doon waaye des na ci ñëwaat mooy ki ngay àndal mu dëgg muy dëgg da ngay xool nam mel nga bëgg naa mel xool pas-pasam yor ko xool ay jëfam di def na muy def yàlla na yàlla defal dégg toog te musal seytaane ci fasam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin